nga ko bi mu déclassé bi mu ñëw da nga ko fel heureuse fii la ñuy fele ko loxo bi bu jàllee fi day diis boo ko feletee mun na agsi mais da nga koy teel a gàtt mu fel ko ma gis tamit nga am benn action boo bëree mooy waa ji bi mu dóoree ko bi nga fel ko da nga dox ci kaw nga gis mu teggi tànkam dajale tànk yi fi tànk yi dajale toosu nga demee foofu nga demee ba nga àggee da nga liggéey nee naa gars yi nag poqtaan mi nga téye rëccoon na pourtant mais nga delloo ko fa loolu moom moo ko daaneel rëccoon na bi mu rëccoon na mais da ko fa delloo bay jóg nga delloo ko fa mu ngi jóg voilà nga delloo ko fa boo ko fa delloowut kon mu rëcc day jóg kay mënoon na jógaat day jógaat kay xam na li may wax Pape ñu xool combat bi combat baa ngi noonu da koy daan Ada da koy daan waaw daan na ko Ada daan tam amuñu mais Liss tamit ku teey la ci combat bi Liss ku teey la Liss moom d'habitude nii la mës a bëri waaw moo tax moom dafa teey celli mag du ay nelawam waaw Ada wàcc na mi ngi dox ci kawam Ada wàcc na mais bu ma doon moom dinaa teey ki muy bëreel du ragal déedéet ki muy bëreel dana naag ay ndaanaan tamit am ci ñoom tam donte nga Ada Fass ndaanaan la donte nga Ada Fass saa bu jàppee mu jeex Ada Fass saa boo ko songee mu def la loo xamante ni yow mi ko song da lay bett moo tax combat la boo xamante ni combat ñaari jinne la bay baax. combat ñaari jinne la Ada. waaw ñu ngi demante ay baaraam Liss sànni na. Liss moo njëkk a tooñ. waaw Liss loolu forum la. laay laa Ada jël na ko sànq ba laay la da koy daan Ada da koy daan waaw daan na ko. Ada daan na ko. Ada jël na ko daan na ko. kookoy Ada. da koy daan bu koy jël du ko yëg. da koo dëgg. donc Ada man lu ma lay conseil rek mooy sa rapidité. ak loo mën di def bu ko perte. incha allah rapidité. non du perte sax. bu ko perte bu instant yi kon lu ñu wax rek. Sénégal yëpp xam nañ ne mun nañ bëre. kon leen rek a des. laaf te ay xale lañ. waaw te gëm nañ ne déwén bu ñu ñëwaatee. bu soobee yàlla ñu ngi tudd ñu yëpp du leen tuddati. loolu laa gëm. dëgg la bu soobee yàlla. mais la. non baa ba déwén bu soobee yàlla. Sampali foofu teel na waaye. teel na waaye bàyyil foofu di leen ci leen dañoo nekk si liggéey. foofu teel waay waxal bi. non ñoo la ñuy tudd ñu leen gën a. ndax man Adama dama jàpp ni ñu nekk ci lépp doole. non bu fekkee da nga leen ëpp doole da nga ko porté bu ñu amul wax ñu ko ñu dégg. ñooñu mënuñu maa ëpp doole. kanam la dëgg moo gën a naqaree bëri si mbëri te ma bëri ak moom am li ma am si moom te combat boobu gis ba nga bëree ak moom amoo ci moom dara daan. wax ñu kan ngay wax vaar lañ dem. waaw te combat boobu jël ma ko au sérieux ñëpp xam nañ loolu. ndax de boobu maa ngi waaj maa ngi xalaat combat bi. combat bi moo nekkoon ñaari combat yi nga sañandoo. man sama combat mu mujjee bëri nii moo nekkoon sama problème àdduna. mais est-ce que foofu defoo erreur de casse. non buur bàyyi ko mu yeggale ba pare. yeggali fa làmb la sport la lu ñuy wax sport la. tey jii ñun boobu ñoo ñu xool pour yëg ca kaw. mu gaaw. ndax Dakar daa am lu mu soxla te ñun dañ ko bëgg yaa ko coow di ko wax te ragaluñu ko di ko wax. waaw ñun roi des arènes moo ñu tax a jóg. bàyyil Modou Lo. bu soobee yàlla. bàyyil Modou Lo. non waxul Modou Lo dafa ni roi des arènes dinaa ñëw fu waay doo ma abal booy te yàlla tax abal ma ko bul abal ma ak moom. instant ay pulo moo nekk suñu kanam ay pulo mooy la liggéey. waaw si liggéey lañ nekk. te déwén bu ma ñëwaatee bu soobee yàlla ñu xam ne xale bi liggéey. mën nga indi déwén lu daan fi nga jëm. bu soobee yàlla lu téye laa mujj. bu soobee yàlla. Ada Fass. Baye Balla ñamal ma ko tuuti rek. te dinañ lëlu. waaw kenn duñu gis. waaw bu soobee yàlla ba bis ba. amul dem baar mun mukk si àdduna. yooyu jeex. kon léegi commencé nga jël conscience. waaw bu incha allah ba déwén ak jàmm. Ada Fass combat bi da nga ko wax sànq ne mooy combat bi nekkoon sa fii. sa bopp. la moo tax mu nekkoon sa fii parce que da nga defoon erreur de casting mooy yéeg ba ci kaw ba pare wàccaat pour bëreeg Liss Ndiago problème bi ca avance ba la woon. est-ce que Ada waroon na ko jël par am na instance sax dem nañ ba ni Ada Fass du bëre combat bi digganteem ak Liss Ndiago. dëgg la problème bi mooy avant muy bëreeg la dëggee dë la ba ma daanee guy gi ba pare la problème bi ñëw cooli ñëw nag. sama kaw cooli ñëwul de yaa ko signé. waaw ba léegi rek maa ko signé ndax xam na sama morom la. te tamit cooli bëri na bu mu ko jël ñu defe dama ko ragal wala dara. loolu kese moo taxoon. est-ce que du lim feloon sa cummikaay bi. waaw bi mu këppee sa cere ja. mais li ngay wax rek samay encadrement nangu ñu woon samay supporter combat bi dama ko bëri sama bopp ndax de samay supporter maa taxaw ne leen combat bi sama combat bopp la baalal ma jël ko. mais bu la daanoon est-ce que du yàq dara. waaw moo tax mënumaa daan. ma ni bu la daanoon. mënumaa daan. non moo tax ma daan ko.
mais attention est-ce que liis bi ma gis nii bërki dem mu ñëw ba arène di nelaw tamit est-ce que tamit liis nga daan. non buur le 19 boobu est-ce que liis nga daan. amoon toogoon naa fi wax boo xam ne tey jii waxoon naa ko fi mel ne man xale laa mais yor ma cumukaay xale. kon nangoon da nga ko jàpp mystique. non jàpp ma ko mystique de dama ne xale laa mais lu nekk sama ginnaaw du ñu ay xale. te incha allah fi ma jëm leen rek lañ ma sas fi jamono tool muy liggéey. mais liis bi doon nelaw arène nationale man mi sax mën naa ko daan. non bul wax loolu champion. Pape Modou ana image yi. liis kenn reconnaître ko. kenn xàmmewu ko. Liss Ndiago ñëwul wax na ko bi mu génnee barki démb ne dañ ko jaay. non dañ ko infiltré. entourage am dañ ko jaay dañ ko jàpp mystiquement. mais man yàgg naa ñëw stade mu ngi nelaw yàgg naa ñëw stade di nelaw te damay daan. loolu noonu yëpp ay coono lay doon. dafa am lu la Ada Fass wax léegi dama bëgg nga bàyyi ko mu déppale ko. dama bëgg nga dégg dëgg de déwén bu soobee yàlla. mbër yi ñuy coow si làmb yëpp di leen coow. maa gën a nekk xale fuuf. nga ne da nga xale mais cumukaayu mag nga yor. waaw loolu noonu tey jii dama koy bàyyi ak ñu yor loolu kon ñoom Baye Fall ak ñoom Ousmane waaw. mais comme boog père man du ma dugg si 18 kenn mais ku dugg sama 18. xam ne ni am nga 18 nga dugg. bëre yooyu yombul de. mukk si àdduna Ndakaaru la ñëppay jug. ma jigee ba dem Ilba ba ñëw. nga xam ne Dakar yi jug. léegi est-ce que commencé nga di am waa Ndakaaru mag yi Ndakaaru. bu baax. yaa ngi leen di gis. bu baax a baax a baax parce que maam góor gi mag yi Ndakaaru da nga koo ngemb Youssou Diène mag yi Ndakaaru da nga koo ngemb. Moustapha Guèye dem nañ ba jox ko joow jox ko lépp. est-ce que foofu yaa ngi foofu actuellement. wala yaa ngi jege si. bu baax tey jii am la ñuy wax chaque jour rek mooy ñun bu ñu jógee Dakar ñëppay jug. kon nekkatul ñun. loolu noonu boo ko gisee sax nga xam ne lii du saayar. du saayar daal. te loolu noonu du leer moo ngi leer tuuti nii rek mais si kanam lay gën a leer. dina gën a leer. bu ñu demee ba toog si doncacité bi bu soobee yàlla. lay gën a leer. est-ce que attan nga ko tamit. bu baax. xam nga responsabilité yi ci nekk. père bi ko Moustapha Guèye gàddu. dama fekke woon affaire bi ko Moustapha Guèye gàddoo. bi ko Mbaye Guèye gàddoo. est-ce que sama premier combat nga yuuxu Ada Fass. waaw. boobu ba léegi yaa ngi may gis maa ngi may dégg boobu ba léegi avancement loolu du ñun bëréew ñu de dañ ñoo bëreloo li ñuy wax chaque jour rek li cosaan la dañ ko doon. waaw mais kii waaw xaaral bàyyi baax la. waaw mais Ada dama ko dégg léegi mu ne moom bëri bi mi ngi fi mais laf moo des ba pare Ada dafa am fu mu teg bëtam bëgg fa egg as békaay te foofu pour nga egg fa il faut nga am bëri bu assuré. am xeex boo assuré sama combat la de guerre de ñoom xam nañ ne lu ndaw moom moo ko ñàkkaloo mooy laf tuuti bu mu ko amoon. merci beaucoup macha allah kon tey jii xam nga tey jii ñun xam nañ suñu bopp. noonu tey jii du ay wax déwén. bu soobee yàlla buñ dugg si waatee arène nationale dañu xam ne xale bi màgg na si lépp. te dinaa daan. ak képp adversaire boo mënti am. mais lu tax ngay ñëwagul ci may bal ñëwal yow ci dégg mais Ada toujours dañuy gis ni bëri bi ngay gën a favoriser que xeex bi te am na adversaire yoo xamante ni ñu ngi sa kanam. doo leen daan ta xeexoon doo leen daan ta xeexoon ñoom. tey jii xam nga tey jii Liss Ndiago mu ngi nii ñaata kaaw la am si làmb bëri na dafa am ñaata